démb waaw mu ngi ko doon tàllal moo ko ki nga xam ne mooy Abbas Fall yi nekkoon ministre bi nga xam ne démb moom la 1er mai concerné moom lañ téye mu wan ko ca ba noppi présenté ko ñu photowu ci muy livre bu rouge bii te livre bi ndawul livre bu mag la waaye livre bu bëri page la Sëñ Xaadim waaw waaw livre bu bëri page la ndaxte si maam Cheikh dafa wax 3 mois wala 4 mois wala 5 mois avant ñi dem ban jàngat nga mat ci loolu waaw Sëñ Xaadim mooy li ma doon wax ay jamono ndax ki lay dugal te ki lay digal te du la jay ak ki lay dugal te di la jay Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na boo xeluwul defoo ku way réccoo ki jooy feeñ ca kanam mu ne ki lay digal dafay taxaw waaye ki lay dugal dafay taxaw te naan la awal fee bu fa aw ki ma gisee la mat a xam kon ñaara am man nag waxtu wu nekk Sëñ Xaadim damay préféré nekk koo xam ne dama lay digal te duma la jay waaye duma bëgg a nekk ku lay dugal te di la jay parce que li ko waral mooy sëriñ bi bu nu doxee rek Sëñ Xaadim ñu gis résultat wu ka la doon digal te du la jay ak ki lay dugal te di la jay kee di la dugal te di la jay nag mën na am résultat ci yow mën nga ko bëgg mën nga jàpp ni sa waay la moo tax mu ne boo xeluwul defoo ko way mun a réccoo ki jooy feeñ ca kanam waaye nag ki lay digal te daawu la jay nag boo nga demee ba ca saasa nag ba dernière minute nag fa ñu war a tàqali ko di nga xam ni nag kooku la doon digal te daawu la jay Sëñ Xaadim kookoo matoon a àndal moo matoon a bàyyi xel waaye nag Sëñ Xaadim sénégalais dafa bëgg ki koy dugal te di ko jay waaye bëggul ki koy digal te du ko jay moo tax nag bi ñu doon wax Sëñ Xaadim di leen wax ne leen man de dafa am loo xam ne gis naa ko ci sama almisaniya mais damaa gis ay gone yoo xam ne ña nga yenu ay cin seen yuur yi di bax ñuy wax benn baat mooy diw waxooñu woon lii diw war nga ñu di tudd turu président Ousmane Sonko waxoonu woon lii waaye comme ni nga ko waxee woon léegi rek ñu dem ba jëmmi jamono 1 an ak lu teg rek ndax man bi ma koy wax booba régime bi day doog a bees toogagunu 2 mois moo tax misaan du lu kenn xam Sëñ Xaadim moom jamono jooju moom nit ñaa ngi naan waaw ñii nga xam ne toogagunu ak yooyu sëñ Maam Cheikh génn wax loolee nëguma it toog ba jamono wax yi di bëreek yooyu ma tàmbale génn di wax waaye dama leen waxoon ne leen ca tàmbali bi rek matagul 1 mois wala 1 mois lay mat jëm 2 mois ma ne leen loolee sunu borom subhaanahu wa taala wan na ma ko waaye démb Sëñ Xaadim dangaa gis manifestation boo xam ne ña nga sol yére yu xonk yaa ngi fees dell waaye ñu yor ay kubéeru cin di ko tëgg jiital keesu néew dem jox ko ministre ba waaye ministre ba moom toog na benn instant boo xam ne bi mu ko gisee nee na tekk ab diir Sëñ Xaadim ba am ku jël micro bi sax tàmbalee di ko fëgg ak yaakaar ni ministre bi li tax waxagul micro bi am problème mais Sëñ Xaadim loolu dafa nekk lu doy waar loo xam ne démb ku ko gis amoo loo yëg Sëñ Xaadim kooku du nit mooy li ma leen doon wax démb rek ndax bëgg nañ réew mi mooy ndax géej gi am na ndox ndax mën nañ yor réew mi ndax mooy géej gi am na ndox kon am nañ bëgg am nañ yéene moo tax bi ñu gisee ñi doon tëgg maanaam yor kubéeru ci ni di ko tëgg ba noppi jiisal keesu néew gis naa ko mu ne tekk mel lu absenté xoolaat kees bi ba gaa yi ñëw indi kees bi loolu vidéo bi nañ ko xoolaat kon Sëñ Xaadim dafa am leen loo xam ne ni wala takoonoo awwala kaafiri bihi yàlla nee na bu leen gaaw a wedd mbir mu ngeen xamut sénégalais nañu bàyyi kenn ku jékki-jékki génn benn wax joo xam ne devant public nettalee ko na mu koy nettalee nga taxaw di ko weddi te xamoo li muy wax wala tollogoo ci jamono ja tax muy wax waaye loolu ma gisoon démb rek Sëñ Xaadim moom ngay gis muy tàmbali te loolu lancement la waaye jëmmi film ba dëgg Sëñ Xaadim la ma doon wax ca yenu cin ya muy bax ñuy wax lee message la rek Sëñ Xaadim wala tàmbali la rek buy ñëw pour dëggal misaan bi ne lépp lu leen sëñ Maam Cheikh Fall waxoon da ngeen ci dem ba teg bët waaye da di dangaa tollagul ci jamono ja misaan bi daf laa rawee daal Sëñ Xaadim ay jamono
wala mu rawee la ay fan wala mu rawee la ay weer waaye boo teewee rek sëñ Xaadim 1 an ñu doog see teg seen bët waaye mu dellooti wax ni damaa gis coow lu bari waaye coow li dem nañ moo ko def ak defu ko moo ko def ak moom laak du moom ba ñu mag ñeeg kilifa yi ñépp arrangé ba mu ne tekk ma gisaat PM yëkkati benn livre bu rouge sànni leen ko ma ne leen nag livre bu rouge moom ñu sànni ko livre bu rouge sëñ Xaadim symbole coow la ma ne leen livre bu mag la nag bu bari page ma ne leen nag page par page bu nekk coow lii bokkut ak coow lële coow lii bokkut ak coow lële sëñ Xaadim yaakaar naa ni noonu laa ko doon waxee waaw léegi nag man ku ne xam ne ni émission yi may def li ci ëpp damay waxaat rek di baamuwaat la ma doon wax waaye nag bu ñu demee ba jëmmi jamono nit ki la mu la doon wax ca ay weer wala 1 an avant mu la doon wax benn wax nga doxaat tuuti beneen semaine ba mu ñëwaat waxaat la chaque mardi ak chaque vendredi mu wax ngay dem rek waa nag boo demaatee ba toll benn jamono joo xam ne lam la doon wax mu waxaat la ko nangoo koo dégg ba mu jaral la taf ko di ko ŋàññi sëñ Xaadim est-ce que maanaam ka doon waxee war a seetaat boppam wala yow yaa war a seetaat sa bopp lan moo tax nga nangoo ko woon a wannaasu jamono jooju nga toll ci benn jamono tàmbali di ko bañ a wannaasu kon yow mi koy bañ a wannaasu wala taf sëriñ maam Cheikh jox yow yaay naafeq gu mag gi ndax sëñ Xaadim naafeq mënta weesu sëñ Xaadim maanaam nit ki benn wax la doon wax ba mu koy wax yàgg na nga wannaasu mu koy waxaat nga wannaasu mu koy waxaat nga wannaasu mais mu dem ba toll ci benn jamono mu wax ko nga bëgg a xaar suuf si dugg ci mooy kon yaa ngi tàmbalee xam le ni kii la mu doon wax toll nañ ci jamono jooju te jamono ji yëf yi tàng na tàng boo xam ne bëgguma mu waxee neneen nu dul baax na neex na te ba mu la ko doon wax nee na taatu garab day ñaanal xobu garab jàmm ndax ci jàmmam lay amee jàmm esegu ñii bu ñu esegee ñëpp eseg bu naqarewul ci waa Congo naqarewul ci waa Guinée naqarewul ci waa kii ci waa Sénégal la naqari te ñun ay sénégalais la kon nag nañu jaar fii nañu maytu lii boo maytuwul lii nangam bañ na ko ba nee naa man du ma gaafal doomu aadama man du ma am ak problème ak benn régime man li may amal nit te di ko wax mooy chiffre ya melokaan ya nangam ki la wax ba wax la ne la gàllankoor moo koy waral ñii de mën nañ am nañ xam-xam bëgg nañ réew mi waaye nag am na gàllankoor goo xam ne buñ ko dindiwul sëñ Xaadim ca kanam lu nar a naqari la lu war a ami jafe-jafe la lu war a ami problème te loolee nag lañ dem ba tàmbali koo toll waaye li xew démb fii ci réew mi manifestation yooyu nag képp ku bëggal ñi fi toog ci régime bi ndam wax ni loolu def amul lu mu def ci yow wala maanaam naqariwu la sëñ Xaadim boobaa dangaa nekk ci naafeq yoo xam ne li gën a bon mooy suuxlu dañoo yaakaar ni fu mu ne nii la PM waxoon ne am na ci biir projet bi ñoo xam ne maanaam deru xaw ma nu mu ko waxee bukki yi sàngoo deru waa deru bukki moom la der yu sang bukki yi sàngoo maanaam bëy yu sàngoo deru bukki xaw ma bukki yi sàngoo deru bëy waaw noonu la bukki yi sàngoo deru bëy sëñ Xaadim moom lanu nga yaakaar ni loolu li mu koy wax mooy ñi leen di suul dëggi suuxlu mooy nga xam ne lii baaxul lii nangam lii nangam mais nga bokk ci ñeneen ñi nga xam ne da ngay jël maanaam mbalit war ko ànd sëñ Xaadim war a tonni mbalit ba sànni ko ca àll ba nga ñëw fekk mbalit bii nga jël ay ñax saxal ko ci kaw mbalit bi dana taaru loolu kaw gi waaye boo jekkoo rek booy jekki di taf sa bakkan sëñ Xaadim kon loolu mooy màndargay naafeq ba tax Baabul Muridiina waxoon ne jëmm ci tool day nduru dugub waaye du dugub fa muy mujj mooy tas yaakaaru borom tool ba ndax day lëndëmal tool ba néewal dugub ba mooy jëmm ci tool yan nañ ci yàlla musal te fas yéene nekk ci projet bi maanaam dugub boo xam ne tey mooy meññal projet bi mooy doxalal projet bi sëñ Xaadim loolu laa doon yóbbante am na loo xam ne sax